sa waa kër nga taal sa kër su dee safara bi dafa war a bokk si xeex su dee jël alalu jàmbur dafa war a bokk si xeex bi. ngeen jëf mbokk yi ñu ni topp duñu taaxeelu saa su ne way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax baax mel ni ki si nag kii di Thierno Bocoum moo génnoon di wax si situation réew mi jamono ji fii ñu toll nag mel na que sa kàddam yooyu nag jamono ji andi na polémique bi rëy si réseaux sociaux yi ba tax na ñii nee nañ Ousmane Sonko lay waxal wala waxul ak ki nga xamante ne si ne moo di Ousmane Sonko dafa wax rek sànni mais nag ma ngi say xamle daal képp kuy génn di xeex daal na nga jiital sa njaboot si xeex bi wala say soxna yooyu si xeex bi daal te bañ a génnee li nga xamante ne si ne ñoom ñoo di doomi jàmbur yi ñi dee si àll bi nag loolu nag du samay waxi ki nga xamante moo di Thierno Bocoum la moo xamle loolu si ab live bi mu doon def di sa méttilu rek li xamante ne si ne moom li ndaw ñi di dee jamono ji si ay manifestation loolu rek moom Thierno Bocoum ma koy méttilu torop di wax na rek képp koy xeexati wala tamit nga génnee say soxna wala say doom nga jiital leen si li nga xamante ne si ne moo di xeex bi te bàyyi doomi jàmbur yi ngay génnee si biti wala nga leen di xeexloo loolu nag du suñuy kàddu Thierno Bocoum la way leen tey abonné tey partagé diñu taaxeelu saa su ne yéen ñi ni safoo su suñ